fii tudd fi coronavirus fii Macky Sall la fi tudd fii Sénégal léegi man li ma bëggoon ñu comprendre ko mooy feebar bi dayoo bi ngeen ko jox ba tey mu tere leen ñu julli di tëj jàkka yi tëj suñu grande mosquée bi du grande mosquée sax petite mosquée la ndax grande mosquée mooy Massalikul Jinaan gi maanaam li ma bëgg wax rek mooy maanaam nañ bàyyi xel Sénégal nañ bàyyi xel bu baax a baax lu ñu war ñun suñu devoir ñu en tant que sénégalais en tant que musulman li ñu war a def ak fi ñu war a taxaw te ñu xam ne du autorité étatique ñoo ñu ko war a imposer ñun ñoo war a taxaw gëm suñu bopp xam lu ñu diine bi sant ñu def ko ndax ñi fi nekk ñoom respecté wuñu diine bi te wane nañ ko si anam yu bare bari yu dul jeex donc loolu bokk na si li tax may baalu àq di wax ni liñ naan loo wax rek am loo bàyyi wallahi azim au moment où je vous parle ñun moom bopp benn tali amuñu ndox amu fa ndox jour tabaski ndox amul robinet yi tëj quoi waa SDE dem nañ xool fekk lépp tëj ndox amul imaginez hygiène tabaski ren di xar yi biiru xar yi fees bi amuñu ndox amul robinet yëpp tëj loolu moo dal waa Biscuiterie yi loolu moo ñu dal quoi ñun waa Biscuiterie yi quoi xam nga nag ana maire Biscuiterie yi xamuñu lan mooy seen rôle ñoom man jaaxal na ma ndax yaakaar naa ni ñoom seen devoir mooy bis yu mel nii lu mu dee lu munul ñàkk am na loo xam ne c'est le minimum quoi mooy ndox waaw da ngay wax di wax ba jour tabaski sax da ngay kaas jour fête sax da ngay kaas ndax nekk ci réew boo xam njiit yi baaxuñu amuñu njëriñ santuñu yàlla waaw donc man daal loolu laa bëggoon wax comme message maa ngi baalu àq Sénégalais yëpp di baalu ñëpp àq seen noppi ñu ab guddee bëccëg di ci wax di ñaan yàlla may ñu teew ko ay déwén yu bare bari di bàyyi xel ñu feebar di bàyyi xel ñu nekk ci kaso yi di bàyyi xel ñëpp ñoo xam ne seen tabaski neexul ñoo xam ne bëggoon nañ te mënuñu defuñu bëggoon nañ ko mais yàlla mayu leen doole bi déwén yàlla yombal leen ko yàlla may ñu ndam jëlee fi Macky Sall ci bopp réew mi ci jàmm quoi mu jóge fi bàyyi ñoo ko suñu Sénégal ñu defar ko quoi ak jom ak fula ak fayda dagg cordon ombilical bi suñu diggante ak tubaab yi te may wax ak jeunesse sénégalaise bi nag ñu gëm seen bopp jug jàkkaarloog ñi fi nekk jëlee leen fi jàkkaarloog ñi fi nekk jëlee leen fi ci fula ak fayda parce que lii doxalul réew ñu ngi nekk si Massalikul Jinaan bi fi nañ julli say at bu ne di ndokkeel ñëpp di ñaan ñëpp yàlla defal ñëpp jàmm wasalaatu wasalaam ala rasulullah may waxaat ko rek bopp amul ndox amuñu ndox ñu ngi nii jëm ci Massalikul Jinaan bi asalaamaaleykum baa leen ñu wax waay daa leen jëf waay su fekkee ni grande moom ci tubaab mooy bu mag rek yaakaar naa grande mosquée ngi nii quoi ba moom na fa jaare tëj rek ñu def ko daara école coranique jox ko yaa